asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen ziyaara ñu ñëwaat ak yéen ci xasiida gii di ashiinu muhjamatan muy xasiida gu yéeme gu balaaxaa lool te doy waar ndax sëñ bi da koo def ay cax maanaam sëñ bi da koo binde noo xam ne ay xaraf rek lay lim ci xasiida gi te araf wu ci nekk boo ko booleeg moroom ja da lay jox ab baat boobu mu lay jox day am maanaa ci biir xasiida gi nga xam ni wax na ko ci biir sax naan na nga def ndànk nag yow mi liir xasiida gi na nga ko settantal bu baax a baax ndax xasiida gi ay cax la te dafa fasu dafa lëmu lool boo deful ndànk rek am ab settantal lool doo gaaw a xam sax lan la jubloo wax ci biir muy leeral rek Sëriñ Tuubaa ni mu jekkoo woon làngu arab waaye ni mu jekkoo woon way ni mu jekkoo woon balaaxa ak luxa egg ci foo xam ni kawe naa misaal lool kon bismillah ñu ànd ak yéen ci xasiida ashiinu mu'jamatan ashiinu mu'jamatan wal kaafu warraa'u lirraa'i wal baa'i wa huwa al baa'u warraa'u sëriñ bi ni ashiinu mu'jamatan siin soo xam ne dañu koo tomb wal kaaf wal raa'u ak kaaf ak raa lir raayi wal baayi ñeel na raa ak baa wax wata kooku baa ak raa moomu al baa war raaw mooy baa ak raa boo boolee ñetti xaraf yu njëkki mooy siin ak kaaf ak raa shukru la mooy sant yàlla ñeel na raa ak baa mooy rabbi ñeel na yàlla wax wata moom rabbi moomu al barru mooy aji baax ji ci turi yàlla la bokk kon ñetti baat yooyu ñoo nekk ci bayit woowu shukru ñeel na rabb mi nga xam ni mooy barru mu ni waat raa'un wa baa'un lahu maqlubuhu wa lahu albaa'u walxaa'u bil ihmaali warraa'u mu ni raa'un wa baa'un rabbun lahu ñeel na ko raa ak baa boo ko booyee mooy rabbun mooy borom bi di yàlla laxoo ñel na ko maqlubuhu boo ko wëlbatee maanaam raa ak baa boo leen boolee muy rabbun boo jiitalee baa gi muy barru moo tax mun la boo ko wëlbatee da lay jox barru te mooy baa ak raa maanaam raa ak baa boo ko wëlbatee nga jiital baa gi da lay jox barru mooy jéeri wala xoo ñel na ko al baawu wal xaa war raa baa ak xaa goo xam ne kenn tombuk ak raa boo ko boolee mooy baxru mooy géej barru mooy jéeri baxru mooy géej mu ni nag yàlla moom mu njëkk waxtu mooy raa ak baa moo moom barru moo moom baxru moo moom jéeri ji te moo moom géej gi xaa'i wa miimi wa daali laa yazaalu lahu ala alladi fiihi baana albaaw warraa'u nee na xaa'i sama xaa wa miimi ak sama miim wa daali ak sama daal laa yazaalu du deñ mukk lëxoo ñeel ko nee na sama xaa ak sama miim ak sama daal te mooy xamdi sama cant laa yazaalu du deñ mukk ñeel yàlla alal lazi ci la nga xam ni ci ki nga xam ni te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci moom baane feeñe na albaaw warraaw ci ki nga xam ni ci la mbaax albaaw warraaw boo ko boolee mooy birru da nga koy maas suuf bañ koo def barru waaye birru ngay def mooy yonente bi nga xam ni moom la mbaax feeñe ci moom mu ni waat haa an wa daalan wa yaa an minhu jaa bihi alyaau wassiinu wa huwa taawu walhaau nee na haa an haa wa daalan akuk daal wa yaa an akuk yaa goo xam ne minhu bokk na ci jaa a dikke na bihi ci moom nee na ñett yi ma wax te mooy haa ak daal ak yaa te mooy hudan jub dikke na jóge ci kan jóge ci kii muy bëgg a wax mooy ay yaa uwa siinu te mooy yaasiin te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci turam yi la bokk turu yaasiin wax wa te moom yaasiin moomu attaa wal haa mooy taa ak haa te mooy taaha kon bokk na ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaasiin bokk na ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taaha nee na kooku nga xam ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari turam yooyu njub ci moom la jóge te mooy alquran ak shariatul islamiya kaafi walaami bihi aataytuhu alifan allaamu min baadihi wallaamu walhaau mu ni kaaf sama kaaf ak sama laam muy lan kulli sama lépp
ndax kaaf ak laam mooy kulli sama lépp. jox naa ko kan ataytuhu jox naa ko alifan jox naa ko alif ak laam ak ha. alif laam ha boo ko boole mooy allahu. kon bayit boobu li mu ci wax mooy sama lépp jox naa ko yàlla jox naa ko yàlla. aynan wa baan wa daalan laa yazaalu bihi xaan wa daalan wa miiman qablahu yaa'u. mu ne nag ba ma ko joxee may ayn ak baa ak daal loolu mooy lan xabdan ma di ab jaamam boo xam ne du ma deñ mukk doon ab jaamam waaye nag ma dellu nekkaat xaa ak daal ak yaa ak miim ndax dafa wax ni qablahu yaa'u miim googu yaa moo ko jiitu loolu mooy lan xadiman. kon may abdan ci yàlla waaye may xadiman ci kan ci ki muy bëgg a wax li siini wal yaa'i thumma daali muhmalatan shawqan li miimin wa waawin baadahu taa'u. mu ni may xadiman may liggéeykatu kan siin ak yaa ak daal may liggéeykatu sayidi mooy li sayidi ñeel sama sang te mooy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su nee suma daali muhmalatan suñ ko waxee mooy daal goo xam ne kenn tombu ko waaye nag shawqan ngir ak cofeel ngir sopp gi ma sopp sama sang te mooy siin ak yaa ak daal mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba keroog nag may egg ci miim ak waaw ak taa te mooy mawt mooy ba keroog ma fiy jógee ba keroog may wàccub liggéey sama cofeel googu ma sopp sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sama borom du deñ mukk. mu ni daali wafaa'i wa ayni kulla azminatin bihi kajimi bila min baadahu baa'u. nee na sama daal ak sama faa ak sama ayin loolu mooy lan mooy daf'i sama jeñ. nee na kulla azminatin ci bépp jamono mi ngi nekk ci yàlla lépp lu may jeñ daal ci yàlla laa koy jeñe waaye nag sama jiim ak sama laam ak sama baa loolu mooy lan jal bii sama xëcc tamit lépp lu may xëcc ci yàlla laa koy xëcc. kon bay woowu mi ngi ci tënk ni lépp lu may jeñ ci yàlla laa koy jeñe lu may bëgg ci yàlla laa koy bëgg waaye lu may bañ ci yàlla laa koy bañe lu may jeñ ci yàlla laa koy jeñe waaye lu may ñoddi tamit ci yàlla laa koy ñoddee. faddaadu mu'jamatan warraa'u faaraqani wa baa bil xusri anni alxaaw wal baa'u. mu ni faddaadu mu'jamatan daat goo xam ne dañ koo tomb mu'jamatan foo ko déggee rek mooy luñ tomb muhmalatan mooy loo xam ne kenn tomb daat goo xam ne dañ koo tomb agara nee na tàqalikoon ak man daa agara mooy lan mooy durri sama lor lor nee na tàqalikoon ak man ba faaw. nee na nag wa baa a dellu na bil xusri ci perte anni walis ma. nee na kii muy bëgg a wax te mooy xaa ak baa sori na ko ndax dafa sooy dafa perte ci moom xam ni li mu bëgg ci moom mënu koo am. xaa ak baa nag mooy kan mooy alxibbu te mooy seytaane mooy iblis. mu delluwaat ni saadi wa daali waraa il yawma jaa lahu ashiinu mu'jamatan warraa'u walxaa'u. saadi wa daali waraa il yawma jaa lahu ashiinu mu'jamatan warraa'u walxaa'u. nee na sama saad ak sama daal ak sama raa loolu boo ko boolee mooy sadrun sama dënn. nee na al yawma bis naka tey jaa lahu dikkal na ko lan lii moo ko dikkal siin suñ tomb ak raa ak xaa te loolu boo ko boole mooy sharxu. nee na sama dënn daal sama xol maanaam ak ubbeeku aku yaatu dikkal na ko ba amatuma benn njëggi-njëggi xol amatuma leen lu may metti sama xol ubbeeku na sama xol féex na. mu dellu waxaat ni faa i wa qaafi waraa i dahra munsarifun liman lahu l aynu thumma zaayu wattaa'u. nee na sama faa ak sama qaaf ak sama raa diirub jamono dafa wëlbatiku jëm ci kan jëm ci ayin jëm ci ki nga xam ne moo am ayin ak zaay ak taa. faa ak xaaf ak raana boo ko boole mooy faqri mooy sama ñàkk. nee na sama aajowoo jëme naa ko ci yàlla mi nga xamee ni moom mooy benn buur ndax waxoon na léegi ci ginnaaw ni du ma yaakaar kenn du ma wëlbatiku jëm ci kenn sama soxla yëpp yàlla sama borom laa koy diis. moo tax mu ni sama aajowoo jëme naa ko ci ki nga xam ne moom izza al ayn ak za ak taa te mooy izzatu te mooy yàlla suñu boroom. walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. kaafi wa nuuni wa zaayi dikruhu wa bihi alxaau mu'jamatan wal yaawu warraau. nee na sama kaaf ak sama nuun ak sama zaay te ñett yooyu boo ko boole mooy kanz yi. nee na sama argent de poche sama compte bancaire. nee na loolu mooy alxuraani yàlla ji nga xam ni
moom la wàcce ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax waxoon na ko nee na kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamcu fiddatin wala jamcu zahab nee na sama alal daal mooy alquranul karim waaye nag nee na wa bihi nekk na ci alquran jooju alxaaw mujamatan wal yaa war raaw nee na nekk na ci biir alquran jooju xaaguñ tomb ak yaagaraata loolu boo ko boole mooy xayru nee na wépp yiw mi ngi dajale ci téere mi ngi dajaloo ci téere bi yàlla boobu te mooy alquran nga ñëwaat ni maa allazi qalbu daahin jaabihi fahada xaa an wa daalan wa yaa an baadaha thaa'u nee na nag xaa ak daal ak yaa boo xam ni saa moo ca topp loolu boo ko boolee xadis la lay jox te mooy xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa njëkk a wax ne alquran mooy sama alal mu teg ci nag xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na xadis yonente boobu nga xam ni képp koo xam ni sa xol dafa gëlëm dangaa jaaxle dangaa réer dangaa dëng boo ñëwee ci alquran yàlla jooju ak ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dana jub lool te danga ci gis ak gindeeku moo tax mu ni sama kanz daal mooy alquran yàlla ji ak xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jubal képp ku xol bépp boo xam dafa réer wala dafa jaaxle mu ni waat nuunan wa waawan wara an nastadiu bihi mahma tara qalba bid'in ibnuhu daa'u nee na nuunan ak waaw ak raa loolu mooy lan nuuran nee na xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo di leer boo xam ni leer goo xam ne ci la ñu niitoo saa soo xamee ni nit ki nga xam ne xolam dafa am ay bidaa dafa topp ay bidaa ba xolam lëndëm ba nga xam ni ay gàkki-gàkki xol wala ay sikki xol moo ko jàpp nga topp gi nga xam moom la topp bidaa saa bu gaaree jaam bi rek kooku bu ñëwee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay niitoo mu leeral ko ba mu leer naññ dindi bépp njàqare loo xam ni wala jàngoro boo xam ni nekkoon na ca akrim bi man xaaza duna al aqrabina maan maqluba barqin wa daaka al xaau wal baau nee na akrim yéemal bi man ci yonente bi nga xam ne xaaza am na maqluba barqin lan la am maqluba barqin maanaam barqin buñ ko wëlbatee lim lay jox loolu la am barqin mi ngi doon baaraa xaaf boo ko wëlbatee da lay jox nga commencé ci xaaf gi day jox xurbun xaaf raa baa muy xurbun yonente boobu nga xam ne moo am xurbun moo am xurb duunal aqrabina moo am ak jegeñ yàlla waliis képp koo xam ne jege woon nga yàlla dafa bëgg a wax ne rek képp koo xam ne jege nga yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a jege boroomam wa daaka te kooku alxaaw wal baaw mooy alxaa ak baa te mooy alxibbu te mooy soppe bi wajjahtu wajhi li rabbi binnabi abadan minni lahu alqaafu thumma allaamu wal baau nee na jël naa sama lépp wëlbati ko jëmale ko sama boroom ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ba faaw laa koy def minni lahul qaafu thumma laam wal baaw ma jël nag sama qaaf ak sama laam ak sama baa jébbal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy sama xol qaaf ak laam ak baa mooy qalbu mooy sama xol lillahi siini waraa'i wahdahu wa lahu subhanahu aljiimu thumma alhaau warraau nee na lillahi ñeen na yàlla siini waraa yi sama siin ak sama raa moom kepp sama siin ak sama raa nag mooy sama sirri sama sekkare lépp ñeel na yàlla sama boroom waaye ba tey ñeel na ko sama jiim ak sama ha ak sama raa te mooy jëhri te mooy sama lu fes maanaam sama lu nëbbatu ak sama lu fes lu feeñ ak lu nëbbatu lépp jébbal naa ko yàlla sama boroom mu ñëwaat ni saadi wa waawi wa miimi ma xayitu lahu wa mithluhu alfaaw thumma taaw warraau nee na sama saad ak sama waaw ak sama miim li feeg maa ngi dund moom moo ko moom keneen moomu ko ci man boole nag mooy saw mi sama koor waaye nag ba tey ñeel na ko sama faa ak sama taa ak sama raata mooy fitri nee na sama koor ak sama dog yépp ñeel na yàlla sama boroom delluwaat ni raan wajiman wa aynan baadahu alifun qad xuzzu an jumlatin yaati biha daau nee na raan wajiman wa aynan baadahu alifun loolu boo ko boole mooy rujaha mooy dellu
dellu nag nee na am naa ko wan naa ginnaaw lan lépp loo xam ni daf may andil sikki-sikki xol daf may andi tawati xol wan naa ko ginnaaw te dootuma ci dellooti mukk lahun siraafiya anha al yawma mubtaxiyan an laa yunaziani lil xirsi aadaau nee na ci bayit woowu wan naa àdduna ginnaaw bis ni ki tey may sàkku nag ci yàlla sama boroom noon yi nga xam ni seenu xeer ci àdduna ak bëgg giñ ko bëgg moo tax ñu yaakaar ni képp koo xam ne mbooloo la kaa topp rek day xëccoog ñoom àdduna ñu wan ma ginnaaw nag te dootuñu ma jege mukk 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 ñoom noon yi wa huwa alxakimu alladi lii qad qada watari min baadi ma kaada yuthi l amra itraau nee na yàlla moom mooy aj xereñ ji nga xam ni moo ma fajal sama aajo yépp ginnaaw bi nga xamee ni jay yi ma nit ñi daan jay ak tagg yi ñu ma daan tagg xaw naa yàq sama mbir ndax sëriñ bi egg gi mu egg ci yàlla wéetal gi mu ko wéetal ak dëddu gi mu dëddu àdduna ak mbiram tax na ba mbooloo yi nga xam ne ñoo ko toppoon kenn ku nekk di jóge fi barab ci dëkk yi ko wër ci réew yi ko wër ngir di barkeelu ci moom ngir bëgg a xeeñtu yàlla ci moom da koo jàppe ak jey nga xam ne lu ko mbooloo mi gënoon a di kër rek day bëgg di puus di sori di wéet di taalif di tagg yonante bi di jàngale alxuraan loolu moo tax mu jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke looloo tax mu jóge Mbàkke dem Daaru Salaam waaye looloo tax mu jóge Daaru Salaam dem Touba bi mu ñëwee Touba mu yaakaar ni foofu mbooloom dana wàññeeku mbooloo mi gën a bari mu bëggoon wéet looloo tax mu dem sañc Mbàkke Baari ba ni mu génnee ci géej gi nga xam ne loolu rek la doon mébét wéet ak boroomam di ko jaamu tey tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni génn gii ma génn nekk ci tubaab yi wéet loolu daal moo faj sama aajo la ma doon mébét sama borom yépp ci laa ko amee ba nga xamee ni sama mbir xaw naa yàqu ci jay yin ma daan jay ak tagg yin ma daan tagg ci ni mu ko tudde moom ndax loolu lépp loolu noonu la ko jàppe waxoon na ko ci xasiid ak Matlabul Fawzayni qadaa liya alxaaja fi l aadaai muxtariban wa xaana lil yawma taalifun wa iqraau mooy li mu wax ci bayit weer moom la waxaat fii daanaka nee na yàlla fajal na ma sama aajo ci génn gi ma génn nekk ko tumuranke ànd ak noon yi nee na sama mbir yëpp foofu la yëkkati ko sama aajo li ma soxla woon sama borom foofu laa ko amee waaye nag léegi jot na sëkk nag tey jii nag jot na sëkk ba ma amee li ma doon mébét sama borom nag dem toog nag di taalif ak di jàngale kon lii mën nañoo jàpp ne bi mu koy taalif mi ngi ci géej gi waaye mi ngi waaj ñibbisi nag mu ni qad xaana lii kashfu asraari alkitaabi liman lahu ila al ilmi wal amali xawjaau nee na jamono ji nag jot na sëkk nag ma wuññi nag secret téere bi yàlla bi ma toog nag tàmbali di jàngale ak di taalif ñi nga xam boroom xam-xam yi nga xam ne dong nga xam dañ may ñëwal ngir sàkku xam-xam ak ñi nga xam ne dañoo am aajo ci jëf-jëf ju baax ak jëf-jëf ju tegu ci alquran ak sunna qad xaana raddi ila daari li udhira ma bihi dawul xayri wal islaahi qad jaau nee na jot na sëkk nag ginnaaw bi liggéey bi matee fii nga xam ne dama fee tumuranke lool jot na sëkk nag ma delluwaat nag sama dëkk ba ma delluwaat sama réew ma delluwaat ci njaboot ga nag ngir lan ngir leeral lislaam ngir leeral ak njub ngir leeral alquran ngir leeral sharia li nga xamee ni gaa yu baax yi moom lañ andi woon boroom xam-xam yi fi jiitu woon moom lañ andi woon ci aw yiw waaye ci ak defare allahu nuuru sama wal ardi munfaridan wa laysa yutfiu nuur allahi itfaau nee na allahu yàlla nuuru sama mooy leeruk asamaan wal ardi ak suuf nee na yàlla mooy leeruk asamaan ak suuf moom képp la di càppaacoli kenn du ko ñaareel waaye nag wa laysa yutfiu nuur allahi itfaau nee na leeruk yàlla de bu xasee tàkk yi jëppét kenn mënatu kaa fay wa man yurid kawnama alaahu munsafilan fa laysa yuxfi alladi abdaahu ixfaau nee na képp koo xam dafa nam lu yàlla yëkkati nga bëgg koo wàcc loolu du mën a nekk waaye képp koo xam ne dangaa bëgg a nëbb lu yàlla feeñal nee na loolu ba tey tamit du mën a nekk ndax ak jéem a nëbbu ak jéem a suufeel lu yàlla yëkkati nee na loolu mënta nekk mukk wa man yurid kawna maa yuxfihi daa alanin fa laysa yu'linu maa yuxfiyu ibdaau nee na ba tey safaan bi du mën a nekk képp koo xam ne dafa namm loo xam ne yàlla da koo nëbb nga feeñal ko
loolu tamit du mën a nekk fa laysa yu'linu maa yuxfi ibdaaw ndax ngay jéem a feeñal loo xam ne yàlla da koo nëbbu loolu du ko tax a feeñ lu yàlla yëkkati mooy yëkkatiku waaye lu yàlla nëbbu tamit mooy nëbbu lu yàlla suufeel mooy suufe waaye lu yàlla leeral faaw mu leer hamdi wa shukri wa ridwaani lahu abadan bitil badiati minni wa hiya sawdaau nee na maa ngi sant yàlla sama xeeti cant yëpp ñeel na yàlla maa ngi gërëm yàlla ba faw nag lu ma koy sant lu ma koy gërëme mooy sama xasida gu rafet gii nga xam ne ak fent gu rafet la goo xam ne mëseesu ta gis guni mel te man maa ko bind maa ngi ciy sant yàlla waaye xasida gi xasida gu lëmu la xasida goo xam ni gu lëmu la goo xam ni ku amut ab seetantal rek doo ko mën a xam ndax fasu gi mu fasu yaa man yu ammiluha faltatta id nadaran inna alqasidata sawdaun wa xarraau nee na yow mi nga xam ne yaay seetantal xasida gi na nga def ndànk waxoon naa ko ci tàmbali ba na nga teeylu na nga seetantal bu baax ndax xaw koo xam sax doo ko def boo deful ndànk te xool cax yi ma ci tax ndax dama koo fas lool xasida gi xasida gu yéema la xasida gu fasu la waaye xasida gu rafet a rafet la ci balaaxa ak ci luxa te defe naa loolu seetantal ngeen ko ba ñu ko tàmbalee ba tey waltaduli waltaqul yaa man tara lugazi tabarakallahu ni'mal baaw warraau nee na boo jàngee sama xasida gi ba noppi nag nanga ma ñaanal yàlla na nga wax yow mi nga xam ne gis nga sama cax yii xasida gi nga xam ne dama ko def ay cax na nga wax tabarakallahu mooy yàlla na yàlla barkeel boo gisee lu rafet dañ lay digal na nga wax macha allah wala nga wax tabarakallahu ndax bët bañ caa am wala làmmiñ moo tax mu ni sama xasida nga xam ne xasida gu rafet la cax yi ma ci dugal boo ko gisee pare na nanga ma ñaanal na nga wax tabarakallahu ni'ma baax na albaaw warraaw te mooy bar yàlla mooy ki baax wa fil qasidati raatun mukarraratun wa laysa fiha bihamdillahi itaau mu lay wax nag ci wàllu arud maanaam arud daa am loo xam ne dañ koy bañ ci arud ci way par exemple nga andi ab baat andiwaat ko loolu la ñuy wax ita moo tax mun la am na ci sama xasida gi de ay raa yoo xam ne dañu leen a répété raatun mukarraratun yoo xam dafa ñëwaat nga dégg maan raau waaye nag raa yi muy bari du ita maa ngi ci sant yàlla bu baax nag moo tax mu ne walaysa fiha bihamdillahi ita amut ita mooy lan ita mooy xasida gi nga andi ci ab baat andiwaat ko ñu bokk benn maanaa baat bi dafay ñëw di fa ñëwaat te ñoo bokk lu ñuy firi ñoo bokk nu ñu leen di bind ñoo bokk nu ñuy firi loolu dañ koy bañ ci xarut sëñ bi nag ni la raa yi li ñuy bari taxut benn raa bokk ci ak moroom loolu la bëgg a wax yii barru la yii birru la yii leneen la yii baxru la moo tax mu ni am na ay raat waaye nag amut ita salla wa sallama wahaabun biha karaman qad jaadali wa huwa fattahun wa mi'taa'u ala bashirin nadirin sirtu xaatimahu wa huwa alladi jaahu sabqun wa i'laa'u nee na sallaa wa sallam yàlla na yàlla julli te sëlmal moom mi nga xam ni wahaab la mayekat la ci lan ci xasida gi lay jullee ci ak mbaaxam moom yàlla mi nga xamee ni may na ma te moom lépp lu ma mébét may na ma ko te yàlla fataax la mi'taa la maanaam ubbeekat la waaye tamit ab mayewaakoon la ku mën a maye la yàlla na julli ci kan ala bashirin ci ki nga xam ne bashir la te mooy ki nga xam ne day bégle turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nadirin ki nga xam ne day waare moom tamit ci turu yonante bi lay bokk surtout mujj naa na xaadimahu di ab liggéeykatam nee na sama liggéey bii ci laa mujjee doon xaadimu rasul wa huwa alladi jaahu sabqun wa i'laaw te moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom la yàlla jiital te moom la yàlla yëkkati muhammadun qaa'idi fi lmukthi ma safari bilxisbi maftatanat lilxuzni thaklaa'u nee na muhammad qaayidi mooy sama kilifa moo may jiite fil mukti ma safari su ma nekkee fi ma dëkk ak su ma tukkee maanaam su ma tukkee ak su ma tukki yëpp mooy sama njiit moo may wax fi may jaar moo may digal moo may tere bilxisbi nag ànd ak kuréelam nga te mooy ay saxaabaam mooy sama njiit ñoom lay àndal muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam waaye nag maa ngi julli ci moom li feek maftatanat lil xusni saklaaw li feek soxna si nga xam ne dafa ñàkk doomam njàqare li muy àndal li feek mi ngi ànd ak njàqare loolu daal maa ngi salaatu ak salaam yàlla bu mu deñ ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam fitnawu mooy ki nga xam ne dafa ñàkk doomam saklaa mooy koo xam ne dafa ñàkk doomam kooku nag waxtu nekk day nekk di fitnawu rek ak di jooye ko yuuxu ak am njàqare kooku nag li feek mi ngi def loolu rek maa ngi ñaan
yàlla na salaatu ak salaamu sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg a wax rek salaatu ak salaamu yàlla bu mu deñ ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa rabbi yaa man lahu maqlubuhu wa lahu maqlubu rahbin wa gabraun wa xadraau yaa rabbi yow sama borom yow mi nga xam ni yaa moom maqlubu rabbin rabbi boo ko xalboo boo ko wëlbatee jiital baagi day doon barrun te mooy jéeri walahu maqlubu rahbin ba tey yaa moom boo wëlbatee rahbin raagay jiitu boo jiitalee baagi da nga naan bahrun mooy géej kon yow mi nga xam ne yaa moom jéeri ak géej waaye yow mi nga xam ne yaa moom xabra ak xadra yaa moom àll bi nga xam ne ak ndànd fay la wow koŋ dara nekku fa waaye yaa moom xadra àll bi nga xam ne dafa naat wert rafet lishkur shukuri wahab li fawqa matlabati yaa man lahu alifun wal miimu warraau yow mi nga xam ne yaa moom alif ak miim ak raat yow mi nga xam ne yaa moom mbiri loolu mooy amru mbiri yépp ci sa loxo la nekk maa ngi lay ñaan yàlla nga nangul ma sama cant gi waaye nag mu may lépp loo xam ne lu kawe li ma lay laaj la washhad bi anniya raadin anka multamisan an daama minni ilayka dahra irdaau washhad na nga seede bi anni naka man raadin anka gërëm naa la lool waaye nag maa ngi sàkku ci yow an daama minni ilayka dahra irdaaw ngërëm lii ma la gërëm nga saxal ko ci man ba du tàqale ko man tey ak ëllëg shukri wa kulliyati dunya wa axiratan lil baa'i warraa'i ni'ma raa'u wal baa'u nee na sama cant ak sama lépp àdduna ak alaxira ñeel na baa ak raa te mooy barru waaye nag ni'ma baax na ar raa'u wal baa'u ki nga xam ni mooy raa ak baa te mooy rabbu abdan lahu wa xadiman kulla azminatin littaa'i walhaa'i wa walxaawu walbaa'u nee na abdan ma di ab jaam nag lahu ñeel yàlla waaye nag wa xadiman ma di liggéeykat kulla azminatin bépp jamono ñeel kan ñeel taag haata mooy taaha mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxu moom alxaawal baa mooy xibbu mooy soppe ba salla alayhi bi taslimin wa sallamani min kulli ma fihi daadun baadahu raa'u yàlla na yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te subal ci moom waaye yàlla na ma yàlla musal ci lépp loo xam ne am na daat ak raata mooy lor lépp lu am lor rek laal yàlla na ma ci yàlla musal bil aali wa sahbi hatta bashara al kurama bi tal'ati ma'a ba'in ba'dahu raa'u bihi wa faraqani al aswaa'u wal lu'ama turran wa bi faaza ghaynun ba'dahu raa'u dafa waxoon ci bayit bu ko jiitu mu ni maa ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu musal ma lépp loo xam ne am na lor ñaari bayit yu mujj nag mu ni maa ngi julli waale ba tey ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waa këram wa sahbi ak saxaabaam maa ngi ñaan yàlla nag yàlla na yàlla bégal ci man képp koo xam ni ku baax nga sama feeñ daal yàlla na ci yàlla bégal képp koo xam ne ku baax nga waaye yàlla na ma yàlla saxal tamit ci ak mbaax waxtu wu nekk maa ngi ñaan yàlla ci daraja yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey lépp loo xam ne lor la lépp loo xam ne lu bon la yàlla na tàqalikoo ak man waaye képp koo xam ne ku soxor nga ku baaxul nga yàlla na tàqalikoo ak man mboole seen nag ñoom ñi nga xam ne ñu baaxul lañ waaye maa ngi ñaan yàlla na yàlla def képp koo xam ni sang nga ñi di sang yi alxurru mooy sang yi gaa yu baax yi yàlla nañu texee ci man seen buntu texe daal yàlla na doon ci man yàlla na ma ko yàlla defal kon foofu la xasida gi jeexe subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin